Tutaringa, da ta kuma fanya. Da ma bunga yanga to ma bu katla ni ci telefon nga xamne katanta rek lay ke jappé sa ko do na la kat bu ma foni li mu sulam ci aduna bi nga to la ma la bëgg kat ci telefon bi la kat kat yu bax japp sa wéli diko ma taalé may gaay may na da japp sa wéli diko ma taalé jël sama benn baram ko ko la diko jeex ko ma ci jël sama bop ko yu do ko ci dund bi ko ridal dama bass ko ridal rank xex sa ben wen bi nak japp la jël ko yu ni ci tegg bass ko bu jeex tak ha da bass lene mo jotol la lene mo jotol la dama jot mo dugo ko ci koy bu mu jeex tak la kat kat yu reuy la la ma jaxan ko tok sama kaw wala mo jël sama ñaari tank tek ko yow sa ñaari tank tek ko ci sama mbod yi sama kaw mbod yi da nga ko def na mu neex bu bëgg de la bisu su ba su yow su bo ba kaw sama bëgg wala yow su bo ba bu ba ba kaw sama bëgg wala wala yapp yapp kaw ay wo kaw nga bëgg ha wa ñew lu mu no dag pass gëñu yi xaar na ci xalaat bi kene wo mal ma xalaat yi na mu leen dafa dafa graw hmm ci kene wo mal ma xalaat par kra so la da nga leen wax rek na yi man da ki dina ma ray du na nga dama ray mom da am gënte ci sa mu xaar waru mu no ma def na di ñew nangam dama ko war ba mom bu gëj nangam xam nga ko defal nga dem la ni len kër da la nga da ko beto ay deuxième mari na dox mo may na fam do wa xam nga bo xey nga ñu bo xey ade fajar père mu yobul la nga dem jëm ñaaja xaar ci fofu Touba nga fay 2000 francs ñew wala 1500 nga ñew xam nga wa ak yalla ko ñu jëf sun añ bu baax ak sun rar bu baax rar bu bu ko de ñu katam ta katam ci amul jël sunu sedd naan ndaw lan la ci gis ci daw xalaatuma daw non jamais duma koy daw sax duma ragal de xamna kon bu suko dama branche sama téléphone bi de waaw ila lay defal ni dama defal la bu dàq bi nga yegg sa bopp ba mu neex di ma ko envoyé su ba kon baax ma naa ci xam dara ma fexe sa gimel gi macc ko ba mu neex sax koy bi macc ko ba mu neex si xweeni sama macc wenu càmmoñ bi ba mu neex neex na wacc bi wenu ndeyjoor bi mu neex neex écarté ba jëm bam sa suuf ci koy bi mu neex si xweeni sama macc wenu càmmoñ bi ba mu neex neex na wacc bi wenu ndeyjoor bi mu neex neex écarté ba jëm bam sa suuf ci koy bi damay teex ma la koy delloo dama koy tuut ma la koy rokk sama koy téex ma la koy delloo nii mag boo def rek waaw boo def rek dina baax dina neex waaw docteur bi daal moo ma neexut docteur bi mais beneen position man boo indi nag neex na dafay nga laal ma la leemul fenn man nampa la sa ween yi sex ko koy bi di ko macc mam taxaw ma égaarte wacc bu ne nag neex na dafay nga laal nga la leemul fenn man nampa la sa ween yi sex ko koy bi di ko macc mam taxaw ma égaarte wacc bu sa nga roof ci koy bu ragal loolu naa ko fex macc ko neex yaay dégg itil koy bi roof ci bale bi di ma laal am fenn waaw dama ko di neex jaaxaan wengal daa ma gën xam fexeet position yu baax li mu la war a su xam moo man
baxna ñu fay na nga julli ci rek na nga julli ci fay ma ci koy jël ci ta ah jël ci ta nga jël sa loxo ñadd ko ba mu ñadde ko nga koy bi fuddu taxaw nga commencé ko mar di ko cof